علمت وإني بالفؤادات Xelcom 2021. ñu dañoo yor suñuy place tëj ko ngir lan ngir jëmi Serigne Saliou kase du keneen leen képp moom dong moo ñu saf moo ñu ñuluk moo ñu yëngal. ñi ay maçon lañu ñi ay menuisier ñi ay carreleur ñi ay peintrier ñi ay chauffeur. dem rek ci ngoon bi ma dikkee sama doom woo na ma ne ma bàyyi ma naa mu ne ma liggéey bi tiit na ci yow de mbaa da nga si def ndànk ma ne ko du ma ci def ndànk ndax liggéey Sëñ Tuubaa man moom rek laa xam moom rek laa gëm moom rek laa bëgg. mboolem dongay tërbiye yi newoon ci daara ji ak mbooloo mi nga xam ne ñëpp ay soppe lañ ak bëgg Serigne Saliou rek ñoom ñëpp ñu ngi ci daara ji. mbooloo mu bari bàyyi ko fu ne ci réew mi ak bitim réew. boo xoolee fi ñi fi dajaloo daanaka da nga naan échantillon dëkk bi la da nga fa dajeek comme man damay jàngale université da nga fa dajeek koo xam ne chômeur la da nga fa dajeek koo xam ne mécanicien la da nga fa dajeek koo xam ne mënut a bindu turam nga xam ne ñëpp bi daje maanaam xam boobu ngay xam nag day tax kenn ku nekk xam dëgg réew mi ngay dund ni mel. woote bi nag li ko waral moo di baddali tool yi. liggéey boobu nag dafa doon bu jafe ndax bu doon gerte bi da nga koy bàcc boo ko bàccee da nga koy jëri boo ko jëree da ngay for pàkk yi sol ko ci saaku wut ay camion teg ko ci yóbbu. ku gis mbooloo mi yëpp nag xam ne am na lu mu laaj ci wàllu waajtaay. at mu ne bu ñu nee 18 millions 20 millions danañu ko dépassé lu bari. jamono ji may wax yow fi mu toll nii rek. ñu ngi ci presque 1000 et quelques litres. technique bi moom liñ ci li fi dem lépp ci organisation bi ci bâche yeeg yëpp moom ëpp na 1,5 million. juróom-ñeenti camion yoo xam ne tamit ñëw nañ fii ci Maodo Mouride. ren ñi nag ñu am benn citerne boo xam ne dafa jógee ba Mbour Joal. añ yi ñu ngi ko tënk si 100 mbar. atum ren ji nag dolliku tool yi am na ci muy Daaru Salaam Mouride ak Daaru Tanzil mu doon kumpa ci ñu bari. pàkk bi mooy ndaye Xelcom lu Xelcom rëy ndayam a ngi nii moo ko ëmb matt ko wasin ko. ñu bare bu ñu waxee dañ naan ñi ngi dem Xelcom ba bare na ci ñoo xam ne bu ñu leen fi yebalee daanaka seen passeport ak seen passeport du tax ñu mën fee ñëw ngeen dañ naan dafa sore. biñ leen di jëlee Dakar ñi ngi waxante woon ak ñoom 350 000 bi ñu ñëwee ba fii situation yi sori gi dañoo obligé ne dañuy dem ci guddi gi wala ñu dolli leen xaalis bañ dolli leen ku ne 100 000 francs muy 450 000. waaye teewul mu di barab bu doy waar te lamboo ay ngëneel yu bari lool. sëriñ bi moo wax ci làmmiñu boppam ne yéen a ja Sëñ Abdou Lahad amoon ba defar lu paaka ba mu àgg boole koo ki kayit jox ko Serigne Saliou woolu ko ba mu ñëw teg ko fi loxoom ne ko maag Sëñ Abdou Lahad noo boole lii jox la ko ngir nga liggéeyal fa yàlla. yabal ko fi 86 bu fiy ñëw di fi jóge di dellu di jaar ci biir barbar bi di jaaraat ci àllub Xelcom bi di fasal Serigne Saliou ngir mu jot ci àll boobu moom Serigne Cheikh. Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké di jàmbaar ji feeñal barab bii ba tax na Xelcom TV dana ànd ak yéen ci reportage bu am solo ci mbàccum Xelcom 2021 ci ay fan yu néew bu leen ko kenn nettali. kon ba léegi ñi ngi wax ni ñëw leen ndax xéewali sëriñ bi moo fi nekk sëriñ bi mbiram dafa yemul fenn bu fekkoon sëriñ bi mbiram dafa yem fenn rek kenn du génn Touba. نفعهم لخير سر مدى لا